أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما أموالكم ولا أولادكم التي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. صدق الله العظيم. gërëm bu baax ci ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp muy loo xam ne nag da ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéey ak fële ca Ndakaaru place ba mu nekk di liggéey ak waa marché ba ñooñu la ci àndal ci liggéey bi xam naa dañ ko doon tijjel ndax yu ci baree bari comme que moom moo koy liggéey ak ñoom moo koy mën a wax ñun liñ man rek mooy comme que ñun la fi fekk ñu sant ko ci li nga xam ne moom la def te defal ko daara ji bokk na ci ñi nga xam ne man gëm naa ne buñ amee xaalis day defal daara ji bokk nag sama classe gi nga xam ne ndeysaan dañuy yor benn 5000 francs daara ji daleen ci laaj benn 500 francs 5000 boobu mu cee génne 500 jox ko daara ji kooku buñ ne la bu mu amee xaalis damay defar daara ji tam dañuy wax lu leen neex dañ koy sant bu baax a baax di ko gërëm ba ñu yaatal ndax ku nga xam ne nag heure bi jamono ji mooy loolu moom di yàlla dañ ko xaw a tali moom waaye nag ñu ngi jégalu bu baax mu ci waxee loo xam ne lu jumte ngeen jégal ngi yàlla waaye di maanaam sant Ismaïla mi nga xam ne moo fi teew depuis man yaakaar naa at yu fekk yëpp ngay def na at moo xam ne daaw fekk Saloum fekk doo fekk moo génn nag Saloum la fekk ma fekkoon daaw te même temps ñëw na fi ren ñëw na fi waaye ren dafa fekk changement ba lu daaw la ak ren bokkuñ bu ren dubul na ko dubulaat ko ndax loolu li nga ko santee waaye dama koy ñaan maanaam Ismaïla moom digg yàlla comme mental lu man digg yàlla moom comme lii daal uñ fayam daal uñ fayam ñuy ñëpp di wax ne am nañ contentement bu baax a baax a baax waaw di wax ne Ismaïla moom gaa di ko soldaaru daara ji di deful ci dara bu ñu sant defe naa man sax waroo leen maa sant ginnaaw buñ sant yàlla pare man sax waroo leen maa sant ñi ngeen war a sant mooy ñan mooy ñi nga xam ne ñu ngi jël seen alal di ko def si daara ji te musuñu am sax mbokk bi fi jàngee musuñu am sax seen doom bu fi jàng wala seen jarbaat te bii mooy 4e édition ñu ngi koy def si sama trompe pas maa ngi ko commencé 2002 bii 2022 di waaj a xaw ma 2022 bi ñu waaj a parce que bii mooy 4e édition bi ma ko njëkk a commencé loolu ñooñu nag waa Caaroy la nekk ñu ngi nuyu bu baax a baax di leen wax ne ñu ngi def loo xam ne ñoom amaana sax ñoom xamuñu ko parce que ñu ngi def loo xam ne ñeneen ñoo ko waroon a def mais ñoom ñoo koy def chaque année ñu ngi yëkkati seen alal di ma ko jox parce que mënoon naa leen laaj parce que adduna bi léegi ñuy laaj te di wax ne dañ koy yóbbu ci daara yi te duñ ko yóbbu dafa bari moo tax
booy laaj ñu ci bari dinañ xalaatee foofu mais waa Caaroy ñoom ñun bokkuñ si ñoom xam nañ ki nekk ci dëgg ak ku nekk ci dëgg te ñoo ngi leen di sant bu baax a baax lii nag bi mooy 4e édition bu njëkk ba jàpp naa lépp jàpp naa ko bu njëkk ba dama ko njëkkee def 110 000 la woon yaa ngi dégg 50 laa andi woon 60 000 lañ jëndee woon basan beneen ba bu ci tew mu nekkoon 180 000 waaw 200 000 yu manqué 20 000 xaw ma waaw beneen bi mooy daaw mu nekk 175 000 waaw fanweeri junni ak juróom ren waaw gis nga andi nañ ci 400 000 te moo ne ñiy def loolu de wallaay xamuñu sax daara ji mais ñu ngi def loo xam ne yàlla la ñuy liggéey kon maa ngi sant waa Caaroy ñëpp waaw képp koo xam ne nii yëkkati na sa alal def si daara ji maa ngi ñaan dërëm bu ci nekk yàlla na ko yàlla ful def ko ay millions waaw ñii samay papa lañ ñii samay grand lañ ñii samay xarit lañ ñii samay rakk lañ am na ñoo xam ne comme nii lañ toll te yëkkati nañ seen alal def si daara ji kon da leen di leer ni ñii defuñu te bañ koy def nekkuñu dañ leen tiimale ay caméra déedéet damaa dem wax leen ñu ne ma waaw loolu incha allah dinañ si bàyyi xel ci décembre bi laa leen ko wax ñu ne dinañ si bàyyi xel waaw ñëpp da ngay gis kii day joxe sax keneen ki di soññi moroom naan ko hey defal si daara ji is day dem daara ji daf leen si daara ji daf leen si daara ji seen bopp ngeen di defal nga xam ne man laaj bi may laaj sax ñoom ñoo ma si gën a kontaan sax da ngay gis koo xam ne day joxe ba pare dem di ma laajal waaw kon loolu rek tawféex la kon day wax ne moo tax ma ne man ginnaaw buñ sant yàlla pare bu leen ma sant leen waa Caaroy ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi ñoom ñoo def lii man defuma ci dara lépp ginnaaw yàlla ñoom la kon lii nag ñoom waa Caaroy ñun dañuy conseil mooy lan kon ñun ci daara ji lan lañ war a mën a def parce que sama bopp laa koy commencé jàng naa fii ba mokkal samay parents amuñ koo xam ne ni comme tey suñu parents yi dinañ jël benn dërëm kii seen alal ñëwul fii du ñëw fii nii sama bopp laa lépp loo xam ne lii sama bopp laa koy commencé yaa ngi dégg kon tey ñun da nga xam ne ñun ñi defar maanaam liy defar daara ji si ñun lay jugee da ngay dégg na leen góorgóorlu xam ne ñun daara ji lañ am lépp luñ fi buñ fi bàyyi daara ji nekk ci leneen tamit dañuy sonal seen bopp rek kon dañoo war a mën a góorgóorlu parce que ñun nag lu ci bari ñun ñooy gànkal seen bopp xam nga la moo tax ma wax loolu mooy bu ñu wootee ci daara ji waaw ñu ne lu waay am taxul daara ji dem fenn nañu waxante dëgg parce que dañoo sonn ci ñi abal ñu kër ba koñ boobu nit ñi ñu ñëw nañu borom kër gi ñëw ne damaa bëgg kër damay jël kër ñu génne xoolal daara ju bees ñëpp xamoon nañ gis nañ fa génne ñëw ba miin koñ bi après borom kër gi ñëw jël kër waaw ñun xanaa ñun waruñu am lu baax wala ñun dañoo war a dëkk ci chaque jour ñi ñuy abal kër te tey nga xam ne tey maanaam li gën lañ yor muy alquran di ko jàng guddi ak bëccëg fajar 2 heures du matin ñu yee la nga jug jàng alquran wala loolu tawfeex ji si nekk léegi ñun buñ amul lu baax kan mooy am lu baax léegi nag léegi olof di wax naan ku la jiit si néeg bu la moo lay wax fi ngay toog yor sa xaalis fu la neex nga dóor maanaam fu yére seere nga jënd ay yére fu téléphone seere nga jënd téléphone yow buñ la laajee daara ji lan nga fa def doo wax sax lan nga fa def léegi nga jàpp ne yaa ngi avancé waaw yaa ngi avancé pour yow yaa ngi avancé mais avancement dëgg waroo fàtte fi nga jugee te ñun daara ji lañ jugee sëñ bi bu dee suñuy waajur ñun suñu yaram bi lañ defar ñun daara ji suñu ruu la defar te ruux mooy nit mais ñun daara ji suñu ruux lañ defar kon tey lépp lu ñuy def normalement sax balaa ñu xalaat suñu kër dañoo war a mën a xalaat daara ji parce que nekk nañ fi ay ati at suñu parents yi xamuñ ci lan lañ nekk téléphone la ñuy dégg ñun dañuy feebar parfois ba wér suñu parents yi duñ xam sax ne feebar nañ man yàgg naa fi feebar du sama papa du sama yaay xamul ne sax feebar naa damay dem ba wér ñoom duñ ko xam te li may faj ci daara ji lay jóge te sëñ bi si maanaam sëñ bi mooy taaba pour faj
léegi tey loolu man su ma demee ba génn daara ji commencé di liggéey léegi man lan laa war a mën a def lan laa war a mën a def kër ga bu ñu ma wooyee sax soxla xaalis daara ji soxla dama koy xaaj wala bu dee ëppale day am sax daara ji mooy ëppale parce que fii moo ko gën a mën a soxla gars yi li kooki am ñun war nañ koo mën a am boo demee kooki tey waañ ba sax boo fa demee buñ na la toogal doo toog buñ na la toogee fi sax da nga naan waaw fii moom ak ni mel est ce que nit dina fi toogee ak maanaam num rafetee rek te ñoo ko def ñëpp sa daara ji lañ nekk sa daara ji lañ jàngee ba jugee fa amul sa daara ji lañ jàngee ba jugee fa tey ñaata millions ñoo fay dugg ñaata milliards dafa jàngee ay milliards lañ fay dugal ay millions lañ fay dugal am na ñoo xam ne musuñ fa jàngee te dañ fay dugal ay millions ay milliards xam nga ña fa musul jàng li tax ñu fay dugal seen millions ak seen milliards xam nga la moo tax ñu def ña fa jàngee ñoo lañ convaincre ba tax ñu mën a ñu mën fa mën a jël seen alal di ko fa def parce que ña fa jàngee bu doon dañoo téye seen alal defuñu ko fa kon ñeneen ñi duñ jël seen alal di ko fa def parce que dañ naan waaw ñu ko war a njëkkee buñ ko deful rek ñoom dañuy jàpp ne ñoom waruñu ko def am na ñoo xam ne chaque jour ñu ngi ñaan yàlla pour bis bu jaamoo yàlla seen alal bi kon yow mi nga xam ne yow yaa ngi am as tuuti yow yaa war a mën a bàyyi xel daara ji ba keneen ku si fekk la ci li ma gëm mooy lan ak alxuraanu karim keroog si décembre bi si matu sax semaine maa tëdd ba fajar loolu maanaam bu ma koy wax loolu ma xam ne lii yàlla rek tax maanaam tawfeex la quoi maanaam defalu ma lu tax man saa su ne sama xel nekk si daara ji defalu ma lu tax loolu yàlla mu defal maanaam yàlla moo ko def rek xaw ma sax la moo tax mu def damaa toog ba ay 3 heures du matin sama xel nekk si daara ji damaa jug di tuur ay xewal barki alxuraanu karim 3 heures du matin damaa jug rek sama xel ne yar ci daara ji ci décembre bi te boobu maa ngi ci liggéey comme di wax ko gars yi yooyu di dajale pour andi fi mais damaa jug ba 3 heures du matin damaa jug rek après jug rek commencé di jooy xaw ma sax lan lay jooy sama xel nekk ci daara ji mu commencé di jooy quoi damaa jooy ba sonn après tëddaat commencé continué waat nelaw mais loolu yëpp damay xam ne tawfeex la quoi parce que suñu borom mënoon na ma xiir ci leneen mënoon na ma xiir ci leneen li ma leen di wax maanaam wax ji jarul muy gudd quoi ci ginnaaw fii nag amul affaire de ngistal quoi amul affaire de ngistal parce que dañoo war a xam quoi parce que daara bu la jarul yow daara ji bu dee jarul la yow nga ñàkk bu dee daara ji fekk demoo yow ba jarul la yow nga ñàkk daara ji am xamal ne yow kon daara ji tollugul la fenn saa yi fii li ñu fi amee dafa rëy man fépp fu ma mënta def ba nit ñi téema am fuñ ma teg di yëkkat seen alal di ma jox di def lu nekk ngir man wallahi bu ma jaartoon gëm naa ne bu ma jaartoon daara du ma am loolu parce que dañoo toj sama xol dañ ma tarbiya dañ ma gëmloo ne ma yow doo dara dañ ma gëmloo ne ma képp koo gis jàppal ne moo la gën dañ ma gëmloo ne képp koo gis war nga mën a jaamu ci moom yàlla dañ ma gëmloo ne paa boo gis mu def ko ni comme sa papa tey nit papa mun na génn àdduna yàlla xam na tey yàlla wutal ko beneen papa boo xam ne nii fépp fu ko papa waroon a taxaw rek kooku dafa fay taxaw mais loolu daara moo koy def si yow loolu nag sens la am na ñoo xam ne jigéen nañ ci daara tey seen xel nekk ci leneen yaa ngi dégg mais loolu ñooy dafa lu tax yàlla tey yàlla def la loolu kon ñu ci nekk képp koo xam ne yaa ngi ci loolu nañu ñaan yàlla dindiwaat ko mu gën a xamaat daara ji kon nee war a mën a góorgóorlu mooy si bi ñuy def ci collectif bi ñuy def si collectif bi feneen dama déggante sëñ Mor 75 millions yooyu xam nga lan la 75 millions yooyu xam nga nan laa ko amee ah dama daan def di ko dajale 1000 francs parce que dafa am lu ma ci bëggoon quoi di ko dajale saa bu ma wàccee bu dee 500 laa am ma dajale bu dee 1000 francs bu dee 2000 laa am ma dajale ba mu mat 75 matutoon sax 75 mille dafa 50 mille loolu après 50 mille lay mat non 60 mille lay mat léegi sëñ Mor woo ma ne ko mu ne ma collectivité comment dañoo bëgg collecter feneen ma ne ko mu ne waaw mu ne 500 mille xam naa waaw nañ jaayante daal ma ne ko mu ne waaw léegi ma 60 millions am naa leneen lu ma ci programme te loolu kese laa yoroon waaw ma jël 60 millions lijjanti yeneen 15 mille après envoyé ko ba xam ne loolu awuma ko woon nekkul ni dama ko am de dama ko jaayante kon daara ji képp ku siy toog képp ku siy xaar ñu naan la lu waay am xamal ne yow xamal ne maanaam da ngay toog foofu mais kenn du ñëw ne la lu waay am xam nga kan lay sonn mooy koo xam ne mosul jaar ci daara ji foofu lépp lu ma mën a def dañ doon pour ñu joxe 5000 am ko dugg ci groupe bi naan lu waay am ma ne ko bu dee 5000 bu manqué fukki dërëm sax dama la koy delloo 5000 bu manqué fukki dërëm mu ne ma ne ko dama la koy delloowaat sa wéef
parce que 5000 lañ wax daara ji bu soxlaa yow lan mooy yow loo bëgg a def yow foo bëggee fajee sa soxla faj soxla bu daara ji soxla après nga ne lu waay am boo waree mën a joxe 5000 joxe 2000 saa loolu dafay war a jeex te loolu lu ko fiy jeexal ñun la man yéen xale yi yéen lay waxal yéen ñu nekk fii nii tey message bi tey kan moo pare yéen ñi ku pare maanaam ëllëg pour tabax daara ji nga yëkkati loxo yéen ñi ku fi pare pour tabax daara ji nga yëkkati loxo yow yëkkatiwoo sa loxo de yow yëkkatiwoo sa loxo de léegi nag message bi xam ngeen waaw waaw léegi baax na waaw bi te ku ci nekk xam ne da ngaa waat nag ku ci nekk yéen ñi waat nga da ngeen xam ne ku ci nekk yàlla topp na la bis ni ki tey le 9 janvier ku ci nekk da ngaa waat ne pare nga pour tabax daara ji yéen ñëpp da ngeen a waat ngeen te xam ngeen ne loolu topp na leen kon tey képp ku si am tey maanaam di xalaat sa kër ba pare door a xalaat daara ji xamal ne maanaam loolu di nga ko lay ak suñu borom parce que am na ñu ci bari desit la ñuy jox daara ji dañuy jox seen kër ba seen kër doyal bu ñu amee benn 1000 francs sànni daara ji ne sànni naa ko daara ji léegi nga bëgg ne daara dina avancé saa dañoo war a jug si lii dañoo war a mën a tabax daal terrain baa nga nële collecteur kese lañ ko def te ñu ngi ko war a yóbbu ba ay R+3 te dara amugu ko R+3 lañ ko war a mën a yóbbu te moo ngi ni collecteur lañ ko def suuf kese moo fa nekk moom kon liggéey dëgg la laaj jaayante dëgg te man gëm naa ne dañ koy def incha allah gëm naa ne dañ koy def léegi nag ñi fi nekk ñëpp képp koo xam ne nekku fi message bi nañ leen ko yeggee ngeen gën a góorgóorlu baax a baax may def may kii nag si waa Caaroy quoi nga xam ne foofu lay jeexale dama bëgg nag waa Caaroy ngeen ñaanal leen bu baax a baax a baax parce que ñi ngi def loo xam ne wallahi dama leen koy wax ñi ngi def loo xam ne am na ñoo xam ne jàngee nañ fi ba mokkal seen parents yi xamul daara ji am na ñoo xam ne jàngee nañ fi ba mokkal seen parents yi mosuñu indi fii mosuñu seen dërëm mosul dugg si daara ji waa Caaroy chaque année ñu ngi yëkkati seen alal di ko def si daara ji kon maa leen di seedal ne yéen waa Caaroy yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal liggéey bi képp koo xam ne nii maanaam mos nga def sa maanaam def nga sa alal si daara ji maa ngi lay ñaanal dërëm bu ci nekk yàlla na ko yàlla ful def ko ay millions te maa leen di ñaanal tamit yéen ñi nga xam ne yéen waa Caaroy yéen a yëkkati seen alal di ma jox ma indi si daara ji maa leen di ñaanal ëllëg ku ci nekk mu dem ba ëllëg ku ci nekk di si joxe ay millions parce que tey koo xam ne xamul daara ji mu yëkkati ay 20 000 am na ñoo xam ne ay maanaam xaalis bari la ñu yëkkati def si daara te xamuñu daara ji kon tey ñun tey buñ fi indee ay millions tamit bu mu leen bett tey ñu ci bari am na ñoo xam ne am nañ ci ñu bari ñoo xam ne ay xale yu ndaw lañ kon na ngeen nga mën a gën a mën a góorgóorlu bu baax a baax léegi nag li ciy des mooy dañ leen di wan xaalis bi waaw sëñ moo dina ko géey ñu wan leen xaalis bi lépp lañ fa jëlee incha allah ngeen ñaan déwén ëllëg mu nekk ay millions incha allah baax jërëjëf kon jërëjëf sëñ Ismaïl dégg nañ bu baax a baax li nga xam ne mooy kaddu yi déglu nañ kaddu yi wax dëgg yàlla dañuy sant ñun itam bu baax a baax comme ni nga ko waxee waa Caaroy ñi nga xam ne ñoom nga ànd ci liggéey bi yaakaar ne ñun ñi nekk fii nii yëpp amul kenn ku ci xam ne Caaroy sax bay xam ña nga xam ne ñooy jëkkëri seen xaalis di ko jox kon loolu tamit wax dëgg yàlla nga xam ne maanaam ñoom lu baax rek dafa fa jóg te bu doon ngistal ay caméra mooy taxaw ñi di ko jox te yaakaar naa ne loolu amul kenn ku nekk ci pet la ko jël wax ak moom li muy wax ak moom mu gëm ko daal di yëkkati li muy yëkkati jox ko kon bu ko defee dañ koy jox li nga xam ne moom la ko waa Caaroy yooyu jox mu daal di koy yëkkati teg ko ci waa daara ji bu ko defee ñu sant. asalaamaaleykum waaw waa Caaroy li ngeen xam ne yàgg ngeen koo def waa Caaroy sipsi li ngeen xam ne yàgg ngeen koo def waaw nga xam ne année bu njëkk ba joxe ngeen 110 000 beneen année bi mu nekk 180 000 beneen année bi ci topp mu nekk 175 000 waaw loolu yëpp jàpp naa ko ren nag wax dëgg yàlla ngeen dolli ci gën cee dolli tawfeex joo xam ne ni waaw am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem wallahi li ngeen def sax xamoo leen ko moo tax may leen damaa ñëw si daara ji may leen man bu leen ma sant man Ismaïl bu leen ma sant leen waa Caaroy ñi nga xam ne sip waa Caaroy sip ñi nga xam ne ñoo yëkkat seen alal def ko si daara ji ñoom ngeen di sant ngeen ñaan leen ku ci nekk loo ci mënta def ak nu mënta toll dërëm bu ci nekk yàlla na ko yàlla fuul mu nekk ay millions léegi nag xaalis baa ngi nii maa ngi koy jébbal ki nga xam ne nii mooy porte-parole sëñ bi bismillah
300 000. waaw waaw léegi yéen ñi nga xam ne yéen waa Caaroy sib si 395 000 ngeen ma jox maanaam 400 000 yu manqué 5 000 léegi nag man maa ngi koy mottali mu nekk 400 000 léegi defe naa kon waaw léegi 400 000 léegi moom waa Caaroy defati nañ seen mënin ngeen ñaanal leen yàlla waaw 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 395 waaw jël ñun waa daara ji tey fi kooki yegg doon na ko wax léegi fan yee ci ginnaaw as ndaw dafa am lum lancé woon te mooy wajaahidu mooy jaayante leen ak yàlla ci alquran fan yee ci ginnaaw dégg nañ ne dégg seetaan naa benn vidéo mu ne lañ doon laaj ci ay milliards am nañ ko léegi nee na daaray Kox duutul taxawati fenn ci kenn di ko yalwaan maanaam niñ ko doon defee ñoom di wër di laaj nee na duutuñ ko defe ndax liñ doon wut fond biñ soxla woon pour mën a doxal seeni business pour muy dugg ci daara ji nee na loolu am nañ loolu man vidéo bi maa ko seetaan as ndaw nag ñoom waa Koki as ndaw lañ am ak ñoom sëriñ buub ak nangam ak nangam waaye ñun daara sëñ alxaaji ñang ñun waa daara sëñ alxaaji ñang ñun suñ soldaar bii lañ am ak mboolem ñi mel ni moom di góorgóorlu kon nañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax li sëñ Ali wax léegi te mooy ñaan yi joxe noonu lu mat a bàyyi xel la man dama doon sàkku ci waa daara ji moo xam ñu nekk fii mbala ñu nekk fële nañ di faral bisu guddeeg alxames nañ faral di leen di ko defal ay dog ak mboolem ñi nga xam ñoo jàpp ci daal waa jàppoo liggéeyal daara jeeg waa Caaroy sib jeeg moom mi ak ñeneen ak ñeneen nañ leen di ñaanal yàlla barkeel seen liggéey yàlla may leen alal ju bare yàlla boole leen ci milliardaires yi alquran yi kenn ku nekk fi nga bëgg a yegg ci lu baax ci def lu baax ak fi nga ko bëgg a amee moo xam bitim réew nga bëgg a dem comme moom nga xam ne Angleterre la bëgg a dem yàlla na ko yàlla yóbbu barki alquran karim te mu gën ci moom gën ci daara ji ci barki alquran karim nañ leen di ñaanal bu baax a baax ndax lii 400 000 man xaalisu daara ji xam naa ci lu bare bu mën naa ne sax xam naa lépp wala man maay ki xam lépp tey 400 000 yi ñëw nii ndimbal lu rëy la ci daal dañ ko yittewoo woon lool sax su ma la ndax daara day am yenn saa ay réserve du lépp nga mën a wax waaye lii niñ ko yittewoo woon kenn xamul nan la nu mu toll sax mën naa leen cee joxe misaal rek sun wanag bee am na nu mu demee yéen ñëpp xam ngeen ko la ko fa téye ba léegi xaalis la woon te lii bu ñëwee mënees na ko cee def kon luñ yittewoo woon la bu baax a baax lu xaalis boobu lu daara ji yittewoo woon la kon bu ñëwee indi fi lu toll 400 000 sànq maa ngi jéem a def calcul yi 2022 ak léegi gars yi ñaata lañ joxe ci xaalis waaye daanaka 1 million yi dafa tegal kon loolu lu am solo la te wax na ko du ñoom la waroon liñ fi indi nii 400 000 yi ñu indi fi warul lañ woon ñoom sunu waajur yi la waroon ndax doom boo ko amee yaa ko war a jàngal alxuraan soo ci tëlee nga fay ñi jàngalal la ko waaye sëñ ñang fayoo ko wut kenn dafa ne ñëpp nañ ñëw jàng te yàlla tax léegi nag loolu ku la koy defal sa njaboot mu sàkku ci yow benn affaire te mooy weeru at mu nekk na nga joxe 5000 francs 5000 francs ba ñun ñoo koy laaj mosu ñëwee laaj 5000 yi benn at mu mat 800 000 mosu koo am mosu koo mat te ñun ñi nekk ci daara ji ëpp nañ ñetti téeméeri nit ku ci nekk buñ joxee 5000 bu ko sa wuy juróom joxee 5000 francs loolu ay millions la waaye mosu ñëwee laaj xaalis si 5000 yi mu mat 800 000 musta am bi ci ëpp doole daaw la xaw ma daaw jëg 700 000 la woon mosu ñëwee laaj xaalis daara ji mu mat 800 000 te loolu ku ne xam na ne du yoon ndax fii képp ku fi indi sa doom balaa ngaa ñibbi mbala bu dee téléphone lañ dégg dañ la wax ne la at mu nekk 5000 nga koy jox nga ne waaw loolu sax bor la boo xam ne
waajur wu nekk boo ko joxewul yoral nga ko daara ji te danga ko fay loolu ku ko sa waajur xamoon nga fàttalil ko kenn ku nekk ci ñun sa waajur bu at mi dee bu la joxelul 5000 loolu xamal ne bor la bu mu ameel daara ji ndax moo ko waatoon ndax dañ na ko sartay daara ji lii ak lii la mu ne mën naa ko dugal fi doomam at mi dee ñi la ko waruñ la koon a fàttali yow yaa waroon a soññ ñi la koy fàttali nga joxe woo ko loolu lu yéeme la kon nañ góorgóorlu bu baax a baax daal te ñaanal ñu mel ni sëñ Ismaïla mi ak mboolem ñi leen di jàppale ci liggéey bi yàlla na yàlla barkeel leen waaw yàlla na yàlla barkeelal waa Caaroy Sibsi yëpp yàlla barkeel seen liggéey doxal ko bu baax a baax a baax a baax li ngeen di liggéey yàlla na ngeen dem ba raw ci àdduna bi am ay place yu bare bare fépp ci àdduna waaw sànc yi yàlla bu mu di taxaw nay dox rek yàlla na yàlla barkeel bu baax a baax incha allah comme li alquran wax rek képp koo xam ne da ngaa jëf ju baax moo xam góor nga mbala jigéen yàlla dina la dundal fii ci àdduna dund gu teey dund gu barkeel barke boobu noonu teeyaa ngi googu noonu yàlla na yàlla defal leen ko fële ci àllaaxira nag moom waxaale wuñ ay mbiram yàlla dina leen fa fay tiyaabu ju bare kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax xam ne lii daal sadaqatul jaariya la maam sarax boo xam ne day daw ba yowmal qiyaam ndax képp koo xam ne doomu aadama bu nekk dañuy wax ne bu génnee àdduna léppam day arrêté ba mu des ñett yooyu da caa bokk jàngale xam-xam boo xam ne dañ koy continuer di jàngalante ba kerek yowmal qiyaam te lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne na nga nekk kuy jàngale mbala nga nekk kuy jàng bala ngay dimbale ñi leen di jàngal waaye nag bul nekk juróomeel ba mooy ñi leen di trompe loolu moom baaxul kon yéen bu ngeen jàngut te jàng ngeen ndax mokkal nga alxuraan te ci seen biir nga nekk bu ngeen jàngalewut te jàngale nga ndax ñun ñii di wax ni yow yaa ñu jàngal bu ngeen deful ñaar yooyu yëpp te yéen a ngi koy def yéen a ngi dimbale ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngal ndax am na ku ko doon rappelé sànq basan am na ay basan yoo xam ne andi woon nga fi 2022 am na pak bee tey suñu collecteur bi nga xam ne dañoo am benn loo boo xam ne 4 terrain la dara nekk gu fa lu dul benn collecteur booba la nga xaalis ba nga xamante ne moom lañ collecteur seen loxo nga ci loolu nag dara gënu koo nekk kon sadaqatul jaar yi sadaqa boobu yàlla na yàlla nangu ko te barkeel ko te fay leen ko yiw bu baax a baax a baax yàlla barkeel seen jaboot barkeel seen liggéey bokk na ci sëñ moo ndaw doon na ko junj léegi man yëre bii ma sol nga xam ne yëre bu rafet la nga xam ne ñoom gaay kiiw gu ñi suñ Mohamed yow solo goo yi bii dafa rafet waaw dafa rafet lool bii waa Caaroy Sibsi ñooñu sañsel te noonu lañ fi andi ay yëre yu bari xam naa gaay dañ koo fàtte waaye mboolem yéen waa Caaroy Sibsi mboolem yëre boo leen joxoon sëñ Ismaïla yegsi na lii ñuy def li ma wax mooy dara du ci ngistal ndax lii diw sangam moo yëkkati alalam diw sangam yëkkati ñu dajale ko nee ko demal nga yóbbul ñu ko mënoon na cee paas te konoon daray ribaane ko mënoon na cee paas mënoon na cee añ mënoon na cee reer mënoon na cee def lu bare waaye daa ñëw jébbal ko te nag buñ la yónnee boo demee da ngay fexe dox lañ la yónnee moo tax mu ñëw jébbale ko di wane ne joxe na xaalis ndax am na ñoo xam ne wax rek doyul leen faaw ñu gis dégg rek doyul leen faaw ñu gis moo tax ñu koy lemmi par pièce mbala këyit par këyit mu ñu koy jox ñu koy nangu di ko dugal ci daara ji lii daray ngistal nekku ci yàlla na yàlla gërëm ko te barkeel ko yàlla na yàlla gërëm ko te barkeel ko yàlla na yàlla gërëm ko te barkeel ko incha allah kontaan nañ daal sëñ bi kontaan na ñun waa daara jépp kontaan booy du kontaan ngeen kontaan ngeen waaw nañu wax waa Caaroy Sibsi yàlla na yàlla barkeelal seen liggéey yàlla na yàlla barkeelal seen liggéey waa Caaroy Sibsi waa Caaroy Sibsi waa Caaroy Sibsi ak mboolem ñi leen di jàppale ci lu mel ni ci daara ji yàlla na yàlla barkeel seen liggéey ci barkeb alquran karim baana من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله